ci turu Baay bi ak Doom ji ak Xel mu sell mi amiin. na barkeb Yeesu Krista suñu boroom ak cofeeluk Yàlla ak Xel mu sell mi ñu boole ànd ak yéen yépp. mbokk yi di seetaan Laudemus Dominum ci rajo Dunia Vision ñu ngeeti ni ngir émission bu catholique bi di leen nuyu yéen yépp ñi ñu seetaan. yàlla nañu yàlla barkeel di ñu xelal lu tollook waxtu wi. lu jiitu tey ci ñaar fukkeelu dibéer ak juróom ci atum A, Yeesu dinañu nettali léebu liggéeykat yi benn borom kër woo ñu di liggéeyi ci toolu preseñam. li mu yéwén moo tax mu fay ñi teel a liggéey ak ñi mujje dugg ci toolam li mu leen digoon, maanaam benn xànjaaru xaalis. xollub Yàlla dafa yéwén, niiroowul ak suñu bos. nañu ci bàyyi xel. ñaareelu wàll wi ni ma leen ko waxee ci émission bi weesu dinañu leen wonaat yenn njàngale yu ñu leen mësa woon te ñu di xalaat ne am nañu maana ngir suñu dundu chrétien. maanaam ay njàngale yu jëm ci bataaxal bi Pape Benoît XVI ak François ànd bind di Lumen Fidei. tey dinañu bàyyi suñu xel ci ñaareelu article bi ci encyclique boobu. ci wàllu prier avec les psaumes dinañu ñaanandook yéen psaume 145 qui est un hymne à Dieu grand et bon. ànd ak fentkatu psaume bi bëgg nañoo màggal Yàlla di ko barkeel saa su nekk ndaxte Yàlla dafa màgg te baax. borom bi yërmande la ak mbaax, yéex a mer te fees ak lewetaay. borom bi baax na ci ñépp. wàllu bu mujj wi di démb ak tey. mbokk yi fii itam bëggoon nañu leen a wonaat yenn njàngale yu jëm ci bataaxal bi Pape François yónnee waa jàngu bi ak doomi aadama yi yépp, maanaam bataaxal bi mu tuddee Laudato Si, loué sois-tu, sant nañu lal. tey l'abbé Alphonse Seck dinañu firil ñaareel ak ñetteelu xaaj bi, le 3e et le 4e chapitre. nañu ko déglu. fan la def erreur bi. lewansilu Yeesu Krista ba Macca mu sell mi bind. Yeesu dafa nettali taalibeem ya léeb wile. mënees nañoo méngale nguurug àjjana ak borom kër bu teeloon a xëy ngir bind ay liggéeykat yu mën a béy toolub reseñam. mu juboo ak liggéeykat ya ci benn xànjaru xaalis bëccëg bi, daldi leen yebal ca toolu reseñam. mu génn ci yoor yoor fekk ca pénc ma ñeneen ñu amul liggéey. mu ne leen, dem leen yéen it ca suma toolub reseñ te dinaa leen fay li jaadu. ñu daldi fay dem. mu génnati ci njolloor ak ci tisbaar def na mu defoon. ca wàllu tàkkusaan mu génnaat fekk ñeneen ñu fa nekkoon. mu ne leen, lu tax ngeen toog file bëccëg bi bépp te liggéeyu leen dara?
ñu tontu ko ne kenn binduñu. mu ne leen dem leen yéen it ci suma tool. ba jant ba sowee borom tool ba ne jawriñam woowal liggéeykat ya jox ku nekk peyam dooree ko ci ñi soog a ñëw mujjee ci ñi jiitu. ña bindu woon ca tàkkusaan jot nañu ku ci nekk benn xànjaru xaalis. ña jëkkoon a bindu ba ñu ñëwee foog ne dinañu jot lu ko ëpp, waaye ñu jot ñoom itam ku ci nekk benn xànjaru xaalis. ba ñu ko jotee ñuy ñóoromtu ndax borom kër ga di naan ñi mujjee ñëw benn waxtu rekk lañu liggéey te nga yemale leen ak nun. ñu gàddu woon coono ak tàngaayu bëccëg bi yépp. waaye mu tontu kenn ca ñoom, suma xarit tooñu mala du benn xànjaru xaalis lañu waxaale woon. fabal li nga moom te dem saw yoon. dafa ma neex ma jox kii lu tolloog li ma la jox. ndax sañu ma def li ma neex ak suma alal? wala li nga gis ma baax dafa la neexul? nii la ñi mujjee di nekki ñi jëkk, ñi jëkk nekki ñi mujjee. baatum borom bi. mbokk yi ñu ngeeti nii ngir wéyal suñu njàngale mi jëm ci bataaxal bi Pape François yónnee jàngu catholique bi bépp di Lumen Fidei, la lumière de la foi, leeruk ngëm gi. gannaaw bi ñu xoolee ni mu ko tabaxee di ci nemmeeku ab tarjumaan bu ëmb juróom-ñaari article ak ñeenti xaaj yu mag 4 chapitres, tàmbali nañu suñu gëstu guy dëgg. ci émission bi weesu jàng nañu article bu jiitu bi. ci la Pape bi firi lu tax chrétien yi dale ko cosaanul jàngu ba boole ngëm ak leer, tudde ko jaarale ko ca genn kàddu gi Lumen Fidei, leeruk ngëm gi. noonu la tudde it bataaxalam Lumen Fidei. ak baatu leeruk ngëm gi, chrétien yu jiitu ya bëggoon nañu wone seen bañ a bokk ak bokkaalay waa Rome ya, l'idolâtrie des Romains. ñoom ña daan jaamu Sol Invictus, le soleil invaincu, di jant ba kenn mësuloon a daan. nañu wéyal léegi suñu gëstu ak ñaareelu article bi. nu ñu ko waxe woon mu ngi ci tarjumaan bi dans l'introduction. ci kaw article bii pape bi bind na tur, un titre. ci yoon
tur dafay tënk xibaar bi article bi ci ànd bëgg xamle wan tur la teg ci kawam ci tubaab bind na une lumière illusoire ci wolof mën nañ ko sotti naan leer gu ñu xalaat rekk. lu tax mu teg tur woowu ci boppu article bi bind na ko fii ndaxte ci la tënkee gis-gisu ñu bare ci suñuy waa jamono ñoom ñàkk nañoo nangu suñu gis-gis bi jëm ci leeruk ngëm gi looloo tax pape bi tàmbali article bi ak waaye cependant waaye boobu dafay wone ne ci wetu sunu gis-gis bi mu soog a firi ci article bu jiitu bi am na ñeneen ñu xalaat leneen ñàkk nañoo nangu sunu gis-gis nanu déglu ni mu ubbee article bi mu ne waaye bu ñuy seet gi leeruk ngëm dañuy yëg ñàkk nangu bi ñu bare ci sunuy waa jamono amee. Ci tubaab. Cependant, en parlant de cette lumière de la foi, nous pouvons entendre l'objection de tant de nos contemporains. Kon pape bi dina firi se ñàkk nangu jëmale ko ci suñu gis-gis. L'objection contre la lumière de la foi. Ci wetu tur bi mu teg ci kaw ñaareelu article bi une lumière illusoire mënoon nañu teg weneen tur maanaam l'objection ñàkk nangu. mbokk yi may leen ñu tabaxal fi dara maanaam benn entre parenthèse léeg-léeg ci Lumen Fidei pape bi dafay may kàddu gi ñi àndul ak ngëmu kerceen du ngir weddi wala àtte leen waaye ngir déglu leen ndaxte gëm na ne seen gis-gis mën nañoo yee ak xelal waaw mën nañoo dimbali ñu gën a nemmeeku dëgg gi jëm ci suñu ngëm Olof Njaay nee na nit nitee garabam l'homme est le remède de l'homme ci ñaareelu article bi le pape bi jëkk a may kàddu gi ñi àndul ak ngëmu kerceen nanu dellusi ci sunu laaj lu tax mu teg ci sunu bopp article tur wii leer gu ñuy xalaat rekk bind na ko ndaxte ñu bare ci sunuy waa jamono dañu xalaat ne ngëm du leer guy dëgg pape bi fonk na seen gis-gis ba tënke ko tur ci bopp article bi waaye boole na ci ab tomb laajte un point d'interrogation daanaka dafa leen naan li ngeen wax ci sunu mbirum ngëm ndax wóor na leen nanu ànd ak pape bi di déglu sunuy waa jamono ak nu ñuy seetee sunu ngëm ci article bi mën nañu ràññatle ñaari baat yu gàtt yiy wone fu suñu waa jamono féete ci kanamu ngëm où il se positionne c'est ñàkk nangu feeñ na ci bu jiitu bi nee nañu le fait de croire s'oppose au fait de chercher gëm juyoo naak wut ak gëstu ci ñaareelu baat bi nee nañu les chemins de l'humanité se séparent si tu veux atteindre la paix de l'âme et le bonheur et donc la foi
Mais si tu veux être un disciple de la vérité, alors cherche. ci wolof yoon yi doomu aadama yi di dox tekkaliku nañu soo bëggee yëg jàmm ak bànneex ci sa fit kon gëmal waaye soo bëggee doon taalibe dëgg gi kon utal ak gëstu baat bu mujj bi Friedrich Nietzsche benn boroom xam-xam bu waa Allemagne moo ko bind raxam Elisabeth ci suñuy waa jamono ñaari yoon yu tekkaluku yi ñoo tax nga war a tànn am nga gëm am nga jublu di ci wut dëgg gi nañu jéema gën a leeral seen gis-gis suñu waa jamono dañuy ràññatle ñaari wàll di leen tekkale ba juyooloo leen ñaari wàll yooyu ñu ngi jàkkaarloo ni leer ak lëndëm wàllu lëndëm mu ngi ca mboolem nawle yu yàgg ya les anciennes sociétés ñoom doylu woon nañu ca leeruk ngëm nga waaye leer googu doonul leer guy dëgg leer gu ñu xalaatoon rekk la woon nanu déglu li ci pape bi bind ci tubaab mu ne à l'époque moderne on a pensé que la lumière de la foi était suffisante pour les sociétés anciennes sunuy waa jamono nag ñu ngi féete ci weneen wàll jàpp nañu ko ni wàllu leer ngir jamono yu bees yi ñu nekk léegi seen wàll wii ñu ngi koy firi ak a leeral ak ay kàddu yu wóor te dëgër ndaxte miin nañu ko bu baax pape bi rawatina pape bi woon Benoît fukk ak juróom-benneel bi ci gëstoom yu yàgg yi jàng na seen gis-gis bu baax nañu ko déglu mu ne ci jamono ju moderne ji dees nañu xalaat ne leeruk ngëm gi doonul am njëriñ ngir jamono yu bees yi ngir mag mu mët te di teg ndamam ci sagoom bëgg a wuta tabax ëllëgam ci gëstuwin gu bees ci tubaab à l'époque moderne on a pensé que la lumière de la foi ne servirait pas pour les temps nouveaux pour l'homme devenu adulte fier de sa raison désireux d'explorer l'avenir de façon nouvelle gis ngeen sumay mbokk yi suñu waa jamono amuñu xel ñaar waaw xaw nañu naagu ci nu ñuy seete seen bopp di niti jamono ju bees ji benn ci ñoom doomu aadama mët na ni mag il est devenu un homme adulte dafa moom boppam te duy nimse daanaka kenn mënu ko ga ci dara ñaar maggu jamono ji dafa teg ndamam ci sagoom il est fier de sa raison xam na li mu mën jaarale ko ci xam-xamam ak mën-mënam ci amaan yu bare manoore la technique xarala la technologie koom-koom l'économie paj mi la médecine jumtukaayu jokko yi les moyens de communication ak ñoom seen ñett magu jamono ji dafa bëgg tabax ëllëgam fii ci àddina sii ci gëstuwun gu bees ku jàmbaare la du bëkkat du yoggorlu ci misaal nanu fàttaliku li Friedrich Nietzsche mi di kenn ci xalaatkati sunuy waa jamono mësa bind
mu ne bëgg noo dugg ci réewum àjjana ay nit ñu mat lanu doon te looloo tax li nu bëgg moo di réewum àddina si. Ci tubaab, nous ne voulons nullement entrer dans le royaume des cieux. Nous sommes devenus des hommes et c'est pourquoi ce que nous voulons, c'est le royaume de la terre. Menn nit moomu ci sunu article xiir na rakkam Élisabeth mu tànn wàllu jamono ju moderne ji. Nanu ko mayaat kàddu. mu ne Élisabeth nanga ñemee jëm kanam ci lu wóorul bëggal ko sa bopp jaare ko ay yoon yu bees. mu dolli ci ne soo bëggee doon taalibe dëgg gi kon wutal ak gëstu. ci tubaab, Élisabeth, risque-toi en parcourant de nouveaux chemins dans l'incertitude de l'avancée autonome. Et il ajoutait, si tu veux être un disciple de la vérité, alors cherche. ca gannaaw ga nit ci mi dafa xiir doomi aadama yi ñuy weesu seeni àppi bopp saa su nekk bëggal ko seen bopp ci coobare gu dëgër a dëgër. Il invite l'homme moderne à se surpasser d'une façon volontariste. loolu lees di wone ci ay film ak ay po yu jëm ci Superman ak ay moromam. ni ngeen ko gisee ci nataal yi daanaka Nietzsche moo sàkk royukaayu Superman, le surhomme der Übermensch. au lieu ñuy wax nitay garabam ci moom warees nañoo wax dil weesu say àppi bokk saa su nekk te bul tàyyi mukk. mbokk yi weneen wàll wi di wàllu lëndëm suñu waa jamono ñu ngi koy jagleel aji ngëm yi. nañu déglu li ñu ci wax. ngëm moo di leer gu ñu xalaat rekk gu doon gàllankoor nit muy sukkali ñeme gëstu. Ci tubaab, la foi est une lumière illusoire qui empêche l'homme de cultiver l'audace du savoir. kon ci seen gis-gis bi feeñ na ni ñuy xeebee ngëmu kercen. ci ñoom ngëm dafay gàllankoor nit muy sukkali ñeme gëstu. La foi freine l'homme dans son désir de développement. dale ko ci gis-gis boobu Nietzsche doon na sikkal diiney kercen ci li mu wàññi ndam li dundu doomu aadama ëmb. ndaxte dafa ci dindi lu bees li mu mën a jur ak xelum jaloore. ci tubaab, à partir de là, Nietzsche a reproché au christianisme d'avoir amoindri la portée de l'existence humaine en enlevant à la vie la nouveauté et l'aventure. mbokk yi mën nañoo laaj suñu bopp ñàkk nangu leeru ngëm gi, l'objection contre la lumière de la foi ni ko suñu niti jamono feeñalee ndax feeñ na it ñun ci suñu dundin ak suñu xalaatiin. ragal naa ne ñun ñépp ñu ngi koy nooyi ak a naan xelum àdduna suñu wër daanaka. kon itamit xelum ñàkk nangu moomule. xool leen nu ñu soppe ay feuilleton ak ay match de football ci télé bi. bés bu nekk ñu ngi zappé de feuilleton en feuilleton, d'un match à un autre, di leen seetaan
di leen nettale ci suñuy waxtaan. xale yi nag nu ñu soppee lépp li di feeñal Superman ak ay moromam, ay film, ay po, ay gadget ak ñoom seen. mu ñu ko xoole bu baax leeruk ngëm gi dugg ci fenn. yàlla amu ci benn place. ànd ak paap bi bëggoon naa leen a laaj ndax leeruk ngëm gi amatul njëriñ ci biir loolu lépp. ndax gii leer gu ñu xalaat rekk la. mbokk yi émission bi di ñëw dinañu jàng ak gëstu ci ñetteelu article bi. bu booba dinañu xam ne ñàkk nangu leeruk ngëm gi dafay lor àddinas doomi aadama. ey yàlla sama buur bëgg naa la màggal di màggal saw tur ba faw. bëgg naa la màggal bër bu set di naw saw tur ba abada. borom bi dafa màgg fees ak cant, màggaayam mënee su ko nat. jamono dinañu damoo say mbindeef di yéene say jaloore. dinaa waxati say kemtaan, sa melaxaay, sa ndam ak sa taar. dinañu tudd sa doole bu raglu, dinaa nettali sa màggaay. dinañu fàttaliku say mbaax yu mag a mag yi, ñépp di tàccu sa njubte. borom bi yërmande la ak mbaax, yéex a mer te fees ak lewetaay. borom bi dafa baax ci ñépp, sopp mbindeefam yi yépp. borom bi na la say mbindeef màggal te say jullit sant la. nanu màggal sa nguur, nañu nettali say kemtaan. nañu xamal nit ñi say kemtaan ak sa ndamar nguur gu jolli gi.
sa nguur gu dul suti mukk sa réew jamono borom bi dëgg rekk lay wax takku ci lépp lu muy def dafay taxawu ñi bëgg a daanu te di yëkkati ña sonn gët yépp a ngi tegu ci yow di yaakaar yaa leen di may ñam bu jamono mëtee dangay ubbi sa loxo di suural am mbaax lépp luy dund borom bi dafa jub ci yoonam yépp takku ci lépp lu muy def jege na ñu koy dagaan ñépp waaw ñu koy dagaan ci dëgg dafay faj soxlaay ñépp ñu ko ragal di déglu seen yuux di leen musal borom bi dina musal ñépp ñi mu sopp waaye ñu bon ñi dina leen neenal na suma gémmiñ yéene canti borom bi turam wu sell wi na ko bépp nit sant saa su nekk ba faaw. Je t'exalterai, mon Dieu, mon roi. Je bénirai ton nom toujours et à jamais. Chaque jour, je te bénirai. Je louerai ton nom toujours et à jamais. Il est grand le Seigneur, hautement loué. À sa grandeur, il n'est pas de limite. D'âge en âge, on vantera tes œuvres. On proclamera tes exploits. Je redirai le récit de tes merveilles, ton éclat, ta gloire et ta splendeur. On dira ta force redoutable. Je raconterai ta grandeur. On rappellera tes immenses bontés. Tous acclameront ta justice. Le Seigneur est tendresse et pitié, lent à la colère et plein d'amour. La bonté du Seigneur est pour tous, sa tendresse pour toutes ses œuvres. Que tes œuvres, Seigneur, te rendent grâce et que tes fidèles te bénissent. Ils diront la gloire de ton règne, ils parleront de tes exploits, annonçant aux hommes tes exploits, la gloire et l'éclat de ton règne. Ton règne, un règne éternel, ton empire pour les âges des âges. Le Seigneur est vrai en tout ce qu'il dit, fidèle en tout ce qu'il fait. Le Seigneur soutient tous ceux qui tombent. Il redresse tous les accablés. Les yeux sur toi, tous ils espèrent. Tu leur donnes la nourriture au temps voulu. Tu ouvres ta main, tu rassasies avec bonté tout ce qui vit. Le Seigneur est juste en toutes ses voies, fidèle en tout ce qu'il fait. Il est proche de ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent en vérité. Il répond aux désirs de ceux qui le craignent. Il écoute leurs cris, il les sauve. Le Seigneur gardera tous ceux qui l'aiment, mais il détruira tous les impies. Que ma bouche proclame les louanges du Seigneur. Son nom très saint, que toute chair le bénisse toujours et à jamais.
mbokk yi tur wi Pape François tuddee bataaxalam jóge na ci woyu bindeef waa Farawa Assisi mu sell mi fent le cantique des créatures loolu tax kenn ci ñun dina jëkka tari woy woowu noonu dafa ñuy dimbali ak a yóbbu ci xelum gëm mi ñu mën a déglu kàdduy l'abbé Alphonse Seck. màgg lool bare doole te di borom bu baax jagleel nañu la cant ndam sak ak bépp ngëneel yow donga leen yelloo yow mi màgg lool te kenn yelloo wul di la tudd sant naa la sama borom ci lépp li nga sàkk rawatina sama kilifa gu màgg gi di doom baay jant bi ci moom nga ñu jaaraleel bëccëg bi leeraay gi moo ko taaru te ànd ak leer gu amul àpp te moonu wan sa misaal yow mi màgg lool sant naa la yow sama borom ngir jigéen weer wi ak biddiw yi ci biir asamaan nga leen sàkkee ñu leer nañ fonku te taaru lool sant naa la yow sama borom ngir doom baay ngelaw li ak jaww ji ak niir yi ngir dend wi ne tekk ak bépp jamono ci ñoom nga jaarale ndëgërlaayu bépp mindeef sant naa la sama borom ngir jigéen ndox mi mooy mi am lool njëriñ te suufelu ñu fonkes ko te mu laab sant naa la sama borom ngir doom baay safara ci moom ngay leeralee guddi moo ko rafet te bég naka ree jëng te am doole sant naa la yow sama borom ngir jigéen sunu ndey suuf si mooy ki nu yenu te duñu dundal mooy jur giiru meññeef yépp ak fuloori bépp melo ak ñax yi sant naa la yow sama borom ngir ñiy baale ndax fees ak mbëggeel ci yow ngir ñiy dékku nattu ak tawat te di sant feek ñu ngi ci jàmm ndege jaaree ci yow màgg lool dinga leen fay gën gi fay sant naa la yow sama borom ngir sunu jigéen deewuk bakkan gi nga xam ne du jaas te kenn du ci mucc musiba ñeel na ñi dee ci baakaar bu mag mbégte ñeel na ñi dee bet ci say santaane ndax ñaareelu dee gi du leen mën a lor sant leen te màggal sama borom gërëm leen ko te jaamu ko njaamu lu ànd ak suufelu gu rëy gannaaw ñaareelu xaaj bi Pape bi dina jéem a gas ba feeñal reeni njàkkare mi ñu laal ndax ñu bañ a seetlu firnde yi ñuy gis rekk le côté superficiel yi feeñ waaye itam sabab yi gën a xóot Abbé Alphonse ndax mën nga ñu firi ñetteelu xaaj bi mon père li nga wax loolu la parce que pape bi bëggul ñu yem rek ci li nga xam ne moom la ñuy gis waaye bëgg na ñu gas ba ci reen yi nga xam li waral li ñu nekkee tey te lu am solo la am na lu moo tuddee la technologie ndaxam
dafa di loo xam ne war nañ ko gërëmee yàlla ndax ci xam-xamu nit la mu di wàllum science te ci wàll woowu nit ki liggéey na ci lu bëree bëri loo xam ne day jëriñ àdduna si day yombal dund nit ñi ak leneen ak leneen waaye li nga xam ne mën na ci nekk jafe-jafe mooy su nit ki demee ba jàpp ne moom kenn rek mu am sañ-sañ te lépp li ci des dafa di loo xam ne daf ko war a jëfandikoo mu mel ni li muy jëfandikoo amatul importance ci boppam importance bi mu koy jox ci boppam la koy nattee su boobaa nit ki li muy jiital mooy li am intérêt ci moom waaye seetatul leneen te loolu suñ ko doxalee ci biir àddina si kon su fekkee ne ndox sama intérêt ci ndox la dem dinaa exploiter ndox ba dootul des dara su dee sama intérêt ci leneen la dem dinaa ko doxalee noonu tamit leneen li muy jur tamit mooy ñi nga xam ne dañoo ànd booloo boole seen xam-xam boole seen am-am ba loolu may leen ñu mën a jëfandikoo lu leen neex ci àddina si te dootuñu boole keneen loolu tamit jafe-jafe la li pape bi di bëgg daal ñu xam mooy tey dafa di mentalité maanaam nekkin boo xam ne dañoo jàpp ne lu fi nekk rek lu ñu war a mën a jëfandikoo la di ko jëfandikoo te du jeex te kat li xew tey ci àddina si war nañu ne loolu du dëgg ndax ñi amoon pétrole mën nañu dem ba seen pétrole wàññeeku dootuñu am sax pétrole ñi amoon ndox mu bëreek ñoom mën nañu dem ba ndox mi dootul bëre réew yu mel ni Sénégal bëri woon jën dem nañu tey ba ñëpp di ne jën bëreetul kon boog dafa mel ni mentalité technologique boobu dafa def daal ñu yaakaar ne lu am war nañ ko mën a jëriñoo te du jeex alors que tey gis nañu ne lu bëri li nit di jëfandikoo ci àdduna si dem na ba amatul wala su amee tamit néew na mu ngi wàññeeku donc loolu lu ñu war a xalaat la waaye li ci gën a metti mooy doxalin boobu nga xam ne dafa jóge ci science dañu jàpp ne àdduna si noonu la war a doxee te du doxee neneen kon mu mel ni nit ki moom mooy sujet bi nga xam ne dafa jël presque comme place u yàlla dafa jël ni place u yàlla maanaam lépp daal ci sama gis-gis laa koy nattee waaye dara amul valeur ci boppam te kat loolu du lu yàlla bëgg parce que yàlla moo bind asamaan ak suuf ak lépp li ci ne dënk ko nit waaye ba mu koy dënk nit may na ko mu di ko jëfandikoo waaye daf ko jox ak responsabilité ndax mu di ko aar parce que ci yàlla lu jógewul ci moom te nit ki mënul jël mukk palaasu yàlla te xalaat boobu nga xam ne dafa law tey ci biir àdduna si loolu am na jafe-jafe pape bi tudd na tamit le relativisme pratique xam nga relativisme mooy jël nga sa bopp teg sa bopp foo xam ne lu dul yow amatul solo te loolu soo koy doxal ci mbiru àdduna si ak dund nit ñi da ngay indi situation boo xam ne lu metti la ndax day indi rek chocu intérêt lii mooy sama intérêt moom lay doxal kii kële lii mooy intérêt moom lay doxal kële di doxal intérêt xam nga ñun duñu mën a tase àdduna si day jaxasoo te ndax ku nekk da ngay wut li nga xam ne moo la soxal te loolu li muy jur day jur ndóol ci àdduna si day tax ñu bëri ci àdduna si dootuñu bokk ci dara ndax amuñu kàttan wala xam-xam bu tax li nit ñi di xëccoo ñoom ñu bokk ci xëccoo bi xam nga ku ci bokkul rek bokkatuloo alors mu di ci wàllu liggéey ci wàllu dund
ak ci yeneen fànn nit ñu bëri nit ñu dul jeex ci biir àdduna si bokkatuñu ci dara te loolu bokk na ci maanaam xóotal bi nga xam ne moom la pape bi bëgg ñu xóotal li indi jafe-jafe yi nekk ci àdduna si ci tënk daal nekk naa ci àdduna si yàlla may na ma xel may na ma kàttan sama xel ak sama kàttan jàpp naa ne lu nekk ci àdduna si war naa ko mën a jëfandikoo waaye dama dem ba fàtte ne yàlla daf ma dënk te duma yàlla leneen li mooy jàpp naa ne man li ma bëgg ak li nga xam ne mooy sama intérêt loolu moo ma soxal su fekkee ne ñëpp noonu la ñuy dundee kon àdduna si du mën a dox loolu tamit bokk na ci li nga xam ne suñu xóotalee mbir mi dinañu gis ne loolu yëpp def ci bokk terewul nag nit war a xalaat parce que sago si ñu am ak xam-xam bi yàlla moo ko def ci ñun loolu yëpp war naa mën a jëriñ li nga xam ne dina doon njëriñu ñëpp ci tënk daal mën naa wax ne loolu mooy ñetteelu xaaj bi ci suñu waxtaan. ak dëgg yàlla Abbé Alphonse ci ñetteelu xaaj bi pape bi def naa daanaka le diagnose. c'est-à-dire wane naa reeni njàkkare bi ñu laal. tout à fait. gannaaw loolu dinaa mën a tegtal ni ñu ko mën a fajee. jërëjëf Abbé Alphonse. nañu jublu ci ñeenteelu xaaj bi gannaaw bi mu seete reeni njàkkare mi pape bi dina mën a digle jëfin ji ñuy sàmme càkkeef bi ñu wër noonu doomu aadama am na wàll wi mu moom ci àddina sile ak ci ay kolereem ak li ko wër Abbé Alphonse est-ce que dinga ñu mën a firil ñeenteelu xaaj bi. doxalinu Pape François dafa mel ni doxalinu docteur gis na feebar bi jéem naa xam li waral feebar bi léegi nag mu ngi wone ay yoon yoo xam ne ñoo mën a faj feebar bi te ci yoon yooyu bokk na ci li ñoo tuddee écologie intégrale maanaam sàmm càkkeef ci fànn yi yépp soo jëlee mot bi ci français écologie dañoo firi ne mot boobu mu ngi jógee ci làkku grec oikos nga xam ne mooy kër gi ak logos nga xam ne xam-xam la science la te li ñu gën a firndeel ci loolu mooy écologie bi dafa di science boo xam ne day gëstu ñi nit ñi nekkee seen biir seen diggante naka la doxee waaye seen diggante ak fi nga xam ne fa la ñu ne maanaam seen environnement te ñaar ñooñu ñoo ànd soo bëggee faj li xew ci jaww ji wala ci sàkkeef gi te boole woo lii xew ci biir nit ñi doo mën a saafara mbir mi donc ci kaw loolu il faut ñu seetaat maanaam li ñu wër ak ni ñu koy doxalee loolu lu am solo la waaye tamit ni àddina si di doxee pour mën a jur am ci nit ñi loolu tamit lu ñu war a seetaat la parce que pape bi jàpp na ne nu ñuy doxalee ci mbirum économie suñu demee ba juratul ci nit ñi lu tax seen dund tane waaye muy gën di jur ndóol yi gën a bëre baadool yi gën a bëre mu ne dafa fekk système boobu du li gën il faut ñu soppali ko il faut ñu soppi ko soo jëlee tamit wàllu ni nit ñi nekkee ci biir àddina si seen diggante ak liy doxal seen diggante ba tax ku nekk fi ngay taseeg sa morom nga mën faa am jàmm
nga mën faa am dund bu neex loolu yëpp lu ñu war a mën a gëstu la parce que Pape bi jàpp na ne problème mbirum environnement dafa di environnement physique waaye dafa boole itam environnement humain boole environnement social donc fànn yooyu yëpp dañ leen war a gëstu ci kaw loolu sax mu yokk ci aada yi parce que aada yu baax dina doon jëriñu nit waaye am na aada yoo xam ne mënul jëriñ nit au contraire dafa yàq nit te li ñu war a gëstu ba mbirum àdduna si mën a soppeeku loolu yëpp bokk na ci lan mooy aada yi tey waaye xam nga li topp xalaatu Pape bi mooy ne ñu nit ñi lépp leen boole ki leen bind mu di yàlla may na leen am na ci ñoom coofeel boo xam ne ku nekk soo xamee sa bopp ci coofeelu yàlla war nga mën a ànd ak sa morom mën nañ ci yokk tamit ne su fekkee ne ku nekk gis na sa bopp ci yàlla ba mën a ànd ak sa morom kon lépp loo xam ne nit ki soxla na ko war naa mën a jóge ci sa morom te yàgg sa morom yéen a ko bokk loolu di principe bu am solo ci li jàngu bi di jàngale principe du bien commun maanaam lépp li nga xam ne mën naa tax nit ki dundam yegg fa mu war a yegg maanaam épanouissement bi mu war a am lépp li ci mën a dugg nit ñee ko bokk te mën naa jël sax ay exemple yu ndaw nii soo nekkee ci àdduna si air bi ngay respirer amoo droit yàq ko parce que man ak yow ñoo ci yem soo ko yàqee yàqal ko kii yàqal ko kële te nit amul droit am na loo xam ne tey mu ngi ci àdduna si ñu koy jëfandikoo te ñun moomuñu ko parce que ay nit a fi nekkoon bàyyi ko fi ñun ñu nekk fi tey war koo bàyyi ngir ñuy ñëw ëllëg te loolu la Pape bi jeexalee ndax mu ngi tudd la justice entre générations maanaam jubte ci diggante mag ak ndaw tey ak ëllëg ndax suñuy doom yi ñëw ëllëg àdduna si nga xam ne ndono la ci ñun war na doon seen ndono te ndono soo koy bàyyi da nga koy gën a rafetal maanaam li nga jëlee ci say waajur yow soo ko bëggee bàyyil sa doom war na mën a tane wala mu gën li nga xam ne moom nga jot loolu tamit laaj la boo xam ne bu am solo la bu ñu Pape bi di laaj àdduna si niñ ko amee ndax noonu lañ koy bàyyi wala dañ koy def mu gën parce que ñu bëre seetlu nañu ci dëkku kaw gi ñu bëre dañu doon ne ñun de bi ñu nekkee xaleel fii yëpp àll la woon ay garab ay ndox léegi loolu yëpp gisatuñ ko alors dafa fekk ne ñun li ñu jot sàmmuñu ko bu baax kon li ñoo bàyyil suñu doom yi loolu war na doon suñu soxla te kat loolu devoir de justice la maanaam justice mooy delloo ku ne li nga xam ne moo ko moom te amoo sañ-sañ jël li nga xam ne sa moroom a ko moom donc même ñi di ñëw ëllëg am nañu responsabilité ci ñoom bàyyi leen àddina soo xam ne ñoom ci seen bopp dinañ fi mën a dund bu baax. dëgg la bi Alphonse gis nañu feebar bi feebaru càkkeef bi. léegi ci ñeenteelu xaaj bi Pape bi wax na ne nii lañu ko mën a faje dafay soxla ñu soppale itam suñu dundin parce que naan garab doyul ki feebar war na soppale itam dundinam jërëjëf ngir leer gi nga ñu may ci ñeenteelu xaaj bi mbokk yi gannaaw bi ñu dégloo njàngaleem l'abbé Alphonse Seck nañu bàyyi suñu xel ak suñu xol ci ñaan gi ñu Pape bi may
ngir ñaanal suñu àddina. Pape François bind na ko ngir waa diine yi yépp. kon nañu ànd ëlbatiku fi yàlla suñu borom di ko dagaan mu dimbali ñu di ñu yee ndax ñu aar mbind mi ak càkkeef bi mu ñu may ndaxte mooy suñu kër gi ñu bokk ñun ñépp. yàlla aji kataan yow mi teew ci àddina si sépp ak ci li gën a tuuti ci say mbindeef yow mi ëmbee sa lewataay lépp li am tuural ci ñun sa dooley cofeel ndax ñuy aar dund gi ak taar bi diigal ñu ci jàmm ndax ñuy dund ni ay doomi baay bañ a lor kenn. ey yàllay néew doole yi dimbali ñu wàllu ji ñi ñu wàcc ak ñi ñu fàtte ci àddina sile te ñu jafe njëg ci say gët. wéralal suñu dund ndax ñuy sàmm àddina si bañ ko yàq ndax ñuy ji lu rafet bañ a tilimal bañ a daaneel. laalal xol yi ñi di wut seen njëriñu bopp rekk di lor suuf si ak néew doole yi. jàngal ñu di gis maanaay lu nekk ñu di xool topp di xoolati di ci yéemu ñu di nangu ne benn lañook mbindeef yépp yi ñuy taseel ci suñu yoon jëmale ko ci sag leer gu dul jeex. ñu ngi lay gërëm ndaxte yaa ngeek ñun bés bu nekk di la dagaan nga taxawuñu ci suñu yebu ngir njubte cofeel ak jàmm. amiin. sumay mbokk yi ñuy seetaan yàlla dafa yéwén xoolam niiruwul ak suñu bos ci psaume 145 bi ñu ñaan ci émission bi màggal nañu ko di ko barkeel ndax yërmandeem ak mbaaxam. waaw borom bi baax na ci ñépp nañu ko seedeel mbaaxam ak lewetaayam fépp fi ñu jaar. mbokk yi maa ngi leen di yéene yéen ñépp lépp lu baax ci jàmm.